ma wax loo moomu ma leen woon dama leen woon rek ngeen wuyu yéen la neexoon aw ma woon ci yéen benn autorité dama leen woo rek ngeen wuyu si ma tey nag noo ci yem mënu ma leen fii génne mënu leen ma fii génne kon nag nan suñu yeboo rek jéem a durungu ndax fii moom muñ ak si wu fi muñ moom àgg ci safara sax moom ku fa àgg ku fa dugg rek maa ngi koy jooy amul mën a muñ amul yeneen amul dara seytaane bu gërëgee qaala shaytaanu lammaa qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa maa kaana li alaykum min sultaanin illaa an da'awtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii wa luumuu anfusakum bu leen ma yedd leen seen bopp moom ma leen woon. doomu aadama nag ku fexee ba yéwénal xolam fu mu gisee ku baax jëriñu ca fu mu gisee ku bon it jëriñu ca na mu jëriñee ci ku baax jëriñu ci ku baax moom yomb na benn nga dégg ay waxam topp ko. wala muy ko am daraje àgg ci foo toogee moom ñu far sa bàkkaar yëpp te boo fa jógee toog ñeent fukki guddi kenn dootu la bindal bàkkaar foo gisee ku bon njëriñ sa mooy lan ni mu bonee nga xool mbonam gi nga wattandiku ko nga gis meloo ak fa mu jëmee nit ki nga ragal ko tiit ba di ko wattandiku di sant yàlla melul noonee ko defee suñu borom dana la musal ca lam ko nattoo dana la ca musal yow te da nga am xéewal. Sëñ Tuubaa wax na ci nañu qadaa al-haaji wa ba'duhum qiila lahum man addabak ay man bihi iqtadayta hattaa haddabak fa qaala kuntu dahra anzuru ilaa jahli allazi dalaaluhu qad injala summa akunu anhu ijtinaabi man ta'akhkhara min sijal nee na am na ci gaa yu baax yi bañ leen a yéen yow ku la yar mu ne man de kenn yéen ma dama daan xool rek képp nit ku nekk ci lu bon may wattandiku la mu nekk lépp rek la muy def lépp ma di ko wattandiku loolu dong ma yar mu ne. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nee na ñeent rek ngay dajal ci kaw yoon wi ci xam te xam ne xam na ak ci xam te xamul ne xam na ak ci xamul te defe ne xam na ak ci xamul te yëg ne xamul mu ne te xam ne xam na benn mu yem ak yow wala mu féetale kaw bu la yemee ak yow dimbalante leen te dénkante te soppante bu la féetee kaw toppal ndigalam te nga laaj ko lu la jëriñ te fexe koo jëfe boo defee da nga mucc mu mucc waaye ci xam te xamul ne xam na mooy ci nekk ci lu jub te defe na ne li mu nekk am na yeneen a ko gën nee na kooku li mu yeyoo lii xaqam ci yow mooy nga yee ko xamal ko ne ko yow kat buñ la nax li nga nekk jàpp ci yaa ne ci dëgg kat te yaa ne ci yoonu mucc lu yàgg buñ la adduna bi wëlbati ko di la wax itam buñ déglu mukk li ñuy wax loolu nag suñu jamono ji mu mel ne moo tax ndax fi mu nekk ni ñëwoon jant bi dana fenke sow mooy dañuy dem ba li sallallahu alayhi wa sallam ne dañuy dem ba sunna nekk bi daal maanaam li leen lu baax rek nit ñi rus am jotaay yoo xam ne buñ fa nekkee daañu ko rus a jëfe ndax nit ñi leen ëpp daraja wala ñu leen ëpp leneen di jëfe leneen ba ñoom ñu rus a jëf lu wuuteeg la ñoo ne di jëfe waaye buñ xamoon ne la leen di jëriñ rek jëfe ko mu am solo ba ca seet jënn jëmm ndax jëmm ji mu doon bu jëriñoo te jëriñu woo it njëriñoom nga jëriñu la dara bala leen ak njëriñoom di jëriñ mu jëriñu jëriñaale la waaye kon ngay rus nit wala ngay ragal nit ci loo xam ne sa njëriña wala loo xam ne ndigalal yàlla mooy dayob réer mooy dayob ñàkk bopp itam mooy ci xam te xamul ne xam na waaye ci xamul te xam ne xamul dañ ko war a jàngal kooku moom dañ naan ko da ngaa umpale nangam ñii la demee defee ñangam jëfee nangam te wat di ko nangam kooku sa xaq ci moom mooy loolu boo ko ko waxul nag amee nga ko xaq nee ñu yemal xiyaam nit daañu seet jëfam yëpp ba mu war a dem àjjana ba mu ne moom lañ jëm àjjana nit te ko teraw lii ci baatu mbubbam ñu ko bul dem ameel nga ma xaq xaq ji ma la ameel waaye yow musuma jëflante yow dara musuma laa xas musuma laa jëw musuma laa tooñ ameel ma ne benn bor ah kay mas na naa toog si béréb ba mu yàgg benn waxtu jot nga raw ci ko dem julli ji te néewulam waxtu jot na wala ñëwal na julli wala gis nga may def nangam te yow kat loo nekkoon waxuloo ma dara du di ma seetaan kon nag amel nga ma tuuti xaq ba gi da ma koy fay bala ngaa dem fay ko xaq léegi kon mu des ki nga xam ne xamul te defe nga ne moom xam na moom rek xam kooku mooy
al jaahilu jahlan murakkaban mooy jël murakkab bu ñu ko déggee mooy réer boo xam ne nit ku réer wër ci réer ba noppi te jàpp réeréwul defe ne moo gën a xam ñëpp la muy wax rek la defe ne mooy dëgg defe ne kenn xamul dara lu dul moom kooku mooy li nga xam ne kenn mënu koo gindi mukk ndax la nga koy wax moom defe ne xamuloo moom moo xam kon du wàcc la mu nekk mukk kooku lu ciy war wat daw ko nga daw ko mooy sa xaq yow moom nag amul àq ci yow moom la ne kooku yu faare ko wala yurafaqu dañuy teqali ko moom waaye kenn du ànd ak moom mu ne nan da koy dawee nit ku wér di dawee borom feebar buy wàlle noonu ko war a dawee nit ki nag li ko lépp njëriñ ci léppam te ñu li gën ci jëf mooy jëf ji sellal xol te jëf ji sellal xol mooy jëf ji mu saxoo jëf ji mu saxoo doonte néew na waaye fu mu toll di ko jëf mooy jëf ji sellal xol ndax jëf dafa bari dañuy yenn jëf yi ak yenn jëf yi ni ñu demee ci misaal jëf yi mi ngi mel ne lem jëf yi mi ngi mel ne diw graisse ñu ne jëf ji dina jox nit ci yaram dina ko duufal dana ko rafetal waaye du ko jox kàttan jëf ji daf koy wowal mu set waaye day am kàttan day wér kon ci boole ñaari jëf yëpp mooy tax nga boole ñaari mu ngi mel ne jullee woor ak jàng alxuraan ak joxe ndax misaal yi bari na waaye dañ ne xayru maa uutiyal abdu al fahma ak dégg mooy li gën ci li ñu jox jaam amul dégg te amul dégg mooy lan xol bu leer xol bu leer la koy joxe topp yàlla ak yonent bi ak wasiila bi mooy li lay àggale ci yàlla ak yonent bi li lay wan yàlla ak yonent bi moo xam sëriñ bi la moo xam lu mu doon xam ko mooy tax xol leer bu xol leeree nag doomu aadama day sàkku xam-xam boo xam ne du ko jàng kenn du ko xamal lu dul yàlla loolu moo tax sidna Ali nee na giñ naa ci xàq li ñuy jaamu ne buñ ma tegaloon njëganaay danaa àtte waa tawreet ci seen tawreet àtte waa linjiil ci seen injiil àtte waa zabur ci seen zabur àtte waa alquran ji ci seen alquran faatihatul kitaab rek bu ma yàlla mayoon ndigal danaa ci saraat téere yoo xam ne dana diis dana ma sart ñeent fukki gëléem mu ne takat amul benn xam-xam boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déey na ma ko wacc jullit ñi waaye rek suñu borom moo ma jox ak dégg ci alquran kon ak dégg am na solo loolu moo tax Zeynul Abidin bi nga xam ne mooy doomi Sidna Husayn mi Ali Mawju mu ne woon inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara zaata zu jahlin fa yaftatina wa qad taqaddama fi hada abu hasan ila al-Husayn wa awsa qablahu al-hasana ya rabba jawhara ilmi law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budu al-wasana wa la istahalla rijalu muslimuna dami yarawna aqbaha ma yakunu hasana nee na man de sama xam-xam li ci gën a sell dama koy nëbb ndax jaahil mën na koo gis ba am ba fitnawu ba mu fitnaal ko am na xeeti xam-xam yoo xam ne bu ma ko waxoon rek da nga gis ay jullit ñu xam ne seenu mbilit wér na waaye duñ ca àgg daañu àtte ne dañ maa war a rey te kon da nga gis ay jullit ñu wérum njullit ñu rey ma te fekk daañu def jëf ju bon te duñ ko xam loolu moo tax may nëbb sama ñu xam-xam loolu moo tax Abu Hurayra ne woon jëleel naa leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari mbuusi xam-xam menn mbuus mi yullil naa leen ko menn mbuus mi ci def bu ma ci waxoon dara rek ngeen dagg sama baat bii Sayyidina Abdullah ibn Abbas ne aay bi suñu borom di wax yatanazzalu l-amru baynahunna sab'a samaawatin wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu l-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman su ma firi woon aaya ji da ngeen nar a yawaat ci man kon xeeti xam-xam yi nga xam ne suñu borom daf koy jox jaam boo xam ne ab xolam a sell man la xamal ci benn guddi loo xam ne boo dundoon téeméeri at di jàng doo ko xam ci xeetu xam-xam boobu moom lañ tuddee al ilmu laduni mooy xeetu xam-xamiinu wali yi lenn ci xeetu xamiinu yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ndax bi nga xamee ne am na benn borom xam-xam bu laajoon sëñ Tuubaa ne ko ndax murit bu dëggu mën naa jox addiya sëriñam lim mas a jox ci lu baax lépp
tuyaaba ji mu jox ko addi sëriñam ndax loolu dagan na mu ne ko bàyyi loolu suñu borom soppeem yi ci biir sëriñ si dana leen defal loo xam ne mën naa soppi ñaaw téef yi ñu ay ñoom ñëpp mu di ay yiw mu di ay tuyaaba ñu leen di fay waaye ci béréb boobu am na ci mbir yoo xam ne kenn du ko bind kenn du ko waxtaane dañ koy nëbb waaye dañ ci sant yàlla rek lii nag loolu lu di buntam mooy cofeel ndax cofeel ci boppam ma ko daan faral di waxee ay xeeti cofeel la cofeel bi nga xam ne moom la jaam ci sant sopp boromam ak cofeel bi suñu borom sopp jaam bi cofeel bi nga xam ne moom la taalibe bi sopp sëriñam ak cofeel bi nga xam ne moom la sëriñ bi sopp taalibeem dafa safaanoo ndax suñu borom mu sopp la moo ëpp njëriñ nga sopp ko suñu borom moom mu sopp la moo gën nga sopp ko bu la soppee lépp loo def neex na ko sëriñ bi nag nga sopp ko mu ëpp doole mu sopp la nga sopp ko yow mu ëpp doole nga sopp ko ndax buum gi nga jàppandoo ci moom mooy sa cofeel muy cofeel ga gën a dëre kon la buum ga gën a dëre ndax cofeel gi mu lay sopp moom yéene ma ak matama moom alal ma waaye yow du sa alal yow mooy ni nga ko soppe ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran def na ko suñu borom daf koo ne ci alquran innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yashaa bu caagi ne koo sopp rek mën koo jubal waaye yàlla mooy jubal fi ko sopp waaye nag xol bi yàlla def cofeel xol boobu moom mooy xol bi fas yéene texe ci cofeel yooyu la ñuy rawantee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñi ko gën a bëgg ci saxaaba yi bu seetee sidna Abubakar ak sidna Omar ñi ñu wuteeg cofeel maanaam li ñuy ëpp leen tee dañ ne Abubakar shuxifa bi Muhammad an-nabi wa Omar shuxifa bi nabi Muhammad maanaam Abubakar dafa bëgg Muhammad fekk Muhammad mooy yonent bi Omar moom dafa bëgg yonent bi mooy kan mooy Muhammad wóote bi dafa sew bokkuñu kii dafa sopp Muhammad kii dafa sopp yonent bi ki sopp Muhammad moom jëmmi Muhammad ak lépp lu si jóge la sopp ba buñ dindi woon mu bu gi teg see sopp na Muhammad kooku kon soppam moo gën a dëgër ki nga xam ne yonent bi la sopp bu fekkoon ne keneen mooy Muhammad keneen di yonent bi koo xalee sopp dootu sopp Muhammad maanaam sopp gi mu sopp Muhammad dafa am illa dafa am lu ko waral kenn ak sopp gi moom amul lu ko waral moo tax sopp gi gën a dëgër naka noonu ki nga xam ne dafa sopp sëriñ bi coppeel boo xam ne ji amul illa daf ko sopp ngir yàlla kese waaye sopp goo nga xam ne bu ko gisoon mu def lu gën a dëng itam dana ko sopp ci copp boobu mooy sopp gi gën a dëgër ndax ajuwul ci lenn loo xam ne bu dañee mu dañ ki ko sopp ngir yàlla nag sopp ko ngir njëriñam ngir ak texeem mën a texe ci moom wala ngir ay kéemaanam wala ngir matam wala ngir ab dayoom wala ngir doole ji mu am ci yàlla ba tey sopp bu ama am njëriñ la waaye ba tey awul ci darajay kee nee ñu dafa mos a am benn wàll yi boo xam ne dafa doon nattu ñaari taalibeem di leen jàngal ba benn bis benn jigéen bu kéemaane daal sol yére yu kéemaane xëy nit ko lañ di kéemaane dal di ñëw fekk leen si ñuy jànge dal di ubbi benn bunt boo xam ne dafa jëm ci benn pakkuus dal di dugg ca pakkuus ba mu ko defee sëriñ ba dal di jóg dal di ubbi pakkuus bu moom itam dal di cay dugg nekk ca moomu yàgg lool mu génn bi mu génnee benn taalibe bi moom bi mu gisee loolu mu laa leen dootuma jàng ci sëriñ bii ndax ku dëng la mooy dafa yàlla la daal di dem beneen ñaareelu taalibe bi dafa daal di dem sang si satala ndox ñoo jox sëriñ bi pour ne na sang beneen ñetteelu taalibe bi moom nee na bis boobu la gën a gëm ñaata leen ñoom ñett nañu demee ki nga xam ne moom moo daal di jóg dem yàlla deful benn njëriñam ci sëriñ bi benn njëriñam yàlla defu ko ci loxo sëriñ bi mu war a jaare ci sëriñ bi suñu borom xañ na ko yiwu sëriñ bi yëpp lu tax
insaniya maanaam nit ak doomu aadama am la ci ci def gis na ak doomu aadama am ne doomu aadama rek la waaye nag rafet na ci boobu njort ne suñu borom am na ay jaam yoo xam ne ndax bu ko neexoon yàlla ci xerañam mën naa sàkk fanweeri junni doomu aadama yoo xam ne daf leen a baaloon ba noppi tasaare leen ci àdduna kenn ku nekk wala mu boole leen ñu daje ci kenn te fekk baaloon na leen dem ba noppi xamuñu fi ñu jóge mën naa bokk ca ñooña mu di borom xam-xam di borom xikam ñoom ñëpp nag ñetteel bi moo leen féete kaw ndax moom ci boppam insaan yi sëriñ bi la gisatul suñu borom dafa ko nëbb doomu aadama nit ci sëriñ bi ba gisatul doomu aadamaam ku ñu am mu dinu na arab yi nee na dafa masa di jàng ci benn sëriñ moom ci kumalul awliya yi la bokk sëriñ bi itam ci kumalul awliya yi la bokk ñu dem ba masala mi ñuy wax Muhyiddin Ibn Arabi d'accord ci ak moom mu xaw caa weranteeg moom bi Ibn Arabi génnee dajeeg Seydina Xadir ne ko yéen daal ba léegi dañu leen rek toll weesoogu leen fu ngeen di weranteeg sëriñ kenn du weranteeg moom Muhyiddin Ibn Arabi bi moññi ko bi mu agsee rek tàmbali ñoom ci suba si ñu tàmbali jàng sëriñ bi geesu ko ne ko ne yéen daal ba léegi rek am na ci taalibe yi ñoo xam ne bu leen sëriñ bi waxee masala te d'accord seen xol d'accord ci du ñu d'accord loolu ba dañ gisee Seydina Xadir ba mu ne leen sëriñ bi ba mu ne leen bàyyi leen wuteeg sëriñ bi ñu soog a fekk sëriñ bi mooy indi nañ naa rek nee na Seydina Xadir daf maa jàngal teggin rek waaye ba tey la ma waxoon ca laa nekk waaye nag su ma dikkee wan naa sëriñ bi ne ko nangu naa li nga wax waaye xam naa ne la ma waxoon mooy dëgg ndax suñu borom moom ko xam ne ci ilaar waaye jàngal na ma Seydina Xadir jàngal na ma teggin lii nag fekk na suñu borom dafa daj lépp mbir ak lépp lu mu doon bépp suuf yi benn bépp suuf te coobareem xikam ni yoo xam ne xel mënu koo xalaat xam-xam mënu caa àgg mbindeef mënu koo root ba àgg suñu borom di jëf yoo xam ne doomu aadama mënu koo xam lu dul doomu aadama mënu koo xam malaaka mënu koo xam yonent mënu koo xam wàll yi mënu koo xam leneen mënu koo xam kon dafa nëpp ay pekk yoo xam ne booliwu ca kenn nga xam ne mën na may jaam yoo xam ne bare na ñëpp suuf yi kenn ku ci nekk mu may la loo xam ne defe nga ni mosu koo may kenn mu dese ay magasin yoo xam ne ëpp na benn suuf yoo xam ne mosu koo ubbil doomu aadama kon yaakaar suñu borom yëmuwul fenn kàttanam yëmuwul fenn sañ-sañam yëmuwul fenn ndax moom lépp boo xam ne du dem mukk ba ci lu mu moomul gannaaw doomu aadama libre ci lu ko soob def rawatina yàlla kon buñ ne yàlla def na nangam nga ne loolu mun la am ñàkk xam yàlla la nee na nag képp koo xam ne soppuloo si sëriñ wala da nga koo soppuloo ngir jëmmi yàlla mooy nga jàppe ko ne rek ne fas yi daw ci course bi fas sàngamay sama fas wala mbër yi bëri ci lamb ji mbër sàngam sama mbër maanaam rek ngir rawanteeg mënanteeg ëpp leen te gën leen rek moo nekk sa xol waaye seetuloo yàlla mais doo jëriñ ci moom doo jëriñ ci keneen itam kon nag lépp looy def mais ngir yàlla na ko ngir yàlla lal loo tax mu ne walaazimu tawaadu'an maa ihtiqaar nufuusikum fi kulli laylin wa nahaar na ngeen taxoo toroxlu tey ragal yàlla te xam ne xeebul dara yéemul dara ragalul dara lu ko neex def ngeen ragal ko ngir melo woowu ragal ko ngir sañ-sañ boobu ragal ko ngir xam-xam boobu ragal ko ngir kàttan boobu ragal ko ngir liberté boobu nga xam ne liberté na ci lu ko neex ndax ala kulli shay'in qadir la loolu moo tax bokk na ci màndargam texe faraxlu ak nangu dëgg mooy melaw nit ku baax mooy melaw aji texe lii nag naka noonu nga xam ne noonu la suñu borom tabaraka wa taala ay mbiram demee nga xam ne mbiram jaam los na ci yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu wa salaam ba mu xeejee ci suñu borom ba li ñuy wax dalaal xam naa ne xaaraan na sax ci yeneen waaye misaal rek la ndax ñoom du ñu jàpp mukk maxsoom lañu lépp lu ñu def donte ci saahir bi wuute naag la war a amit dañuy natt jaar ñi rek waaye melo la woo xam ne suñu borom a leen ko sant ci saahir ñu war faa jëfe ñu war faa jaar ci bàttin Moussa alayhi salaatu wasalaam ba mu ne suñu borom di ko xamal di ko may ba mu àgg foo xam ne dem na ci ba defee ne nag dafa war a jànloog suñu borom tabaraka wa taala mu ne rabbi arinii anzur ilayk suñu borom wan na sa jëm wan na sa bopp ma xool la léegi suñu
borom jàjji ko foofu nag ñu ne bépp xeej suñu borom bu mu doon bu dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def nga bam ne la yemal fii ba mu jàjji la ñu ne ndax Moussa ba ne suñu borom war na ma xool la te suñu borom jàjji ko nee ñu bën bënu pusa buñ ko xaaji juróom-ñaar fukki xaajiin melaxuk lu toll noonu la gis xam moo ko laajoon Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom bañ ko ne ba mu àggee ci xadratul quds ci pays bu sell ba nga xam ne dara ñëw fa dara nekkatul ngi def dara mu dul suñu borom tabaraka wa taala biñ ko ne xoolal dafa kersawu ba xool ba tëgg ndax suñu borom ak màggal ko ndax xam gu metti gi ñu ko xam loolu tax sëñ Tuubaa ne al anbiya wa jamiul mursalina ma'an ta'allamu minhu adab al ibadat bi mu romb Moussa alayhi salaatu wasalaam muy julli ca bàmmeelam ba mu dee tax ko ca asamaan ak ñeenteel Moussa jàng na ci moom ay teggin bi mu dee tax diggante yàlla ak yonent bi ci juróom fukki julli yi nga xam ne moom la suñu borom di gën a dogal ci jaam ñi te mu naan ko tiis na sa xeet yi mënuñu ko ndax sama xeet ëppoon doole ëppoon kàttan te mënuñu ko suñu borom di ko wàññi muy dox nga xam ne Moussa boobu lam ci jublu woon waxtu wu ne jàkk xar kanam Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci ay xeeti leer yu xam ne Moussa mënu koo xalaat mosu ko woon a mën a am di dugg ci xolam di tàppe ci xar kanamam loola tax muy delluloo Muhammad diggante yàlla ak yonent muy dem di dikk ngir xikam boobu la ca Moussa doon jëriñu alayhi salaatu wasalaam waaye boobu Muhammad xam nga ne juróomi julli la ñuy mujjee suñu borom bu tabaraka wa taala taxul ñuy wax Moussa itam noonu ñu ne nag kon Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci matam boobu ak tegginam yu mat yooyu mu jox suñu borom ndax xam ko daañu ko doon suñu borom may na leen ci cër yu dal ndax Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na la isdaada Isa yaqinan la masha alal maa'i yonent yàlla Isa bu ak wóoloom gi mu wóolu bu dolli woon tuuti rek muy dox ci kaw ndox mi te ñu gis ne am na ay wali yu dox ci kaw ndox mi te ñu ne Isa bu ak wóoloom yokku woon tuuti mu dox ci kaw ndox mi ba ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu sànni na garba ca géej ga taxaw ca julli sa bés ba la isdaada Isa yaqinan la masha alal maa'i yonent yàlla Isa bu ak wóoloom gi mu wóolu bu dolli woon tuuti rek muy dox ci kaw ndox mi te ñu gis ne am na ay wali yu dox ci kaw ndox mi te ñu ne Isa bu ak wóoloom yokku woon tuuti mu dox ci kaw ndox mi ba ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu sànni na garba ca géej ga taxaw ca julli sa bés ba la dina la tax doon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dafa matal xeeti teggi moom yàlla lépp ba mat ba mu jàngal ambiyaawu ak awliyaawu yi xeet teggin ak nañuy tegginoon teg ci xadratullahi ña ko doon ci aw xeetam jox nañu leen ci ay xarbaax la nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dong ko jagoo woon. Cheikh Ahmadou Bamba nag dafa bokk ci nga xam ne dafa doon yonent bi zahiran wa baatinan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutbul xawsi yi ñii dañ koy doon ci baatin rek ñii doon ko ci zahir ak baatin bu ko doon ci zahir ak baatin nag gëm la ni muy mu ne simaamul war a asli la doon laay fi yëg yi ndax bu nëbbee boppam bu layoo ñi ko waroon a xam ba texe te xamuñu ko bu keroogee ñooñu yey ko loolu moo tax mu gindiku ñu ngi ne nag ak nubuwatu ba'dun laa yataba'adu maanaam ak prophétie ak yonent lenn rek la yonent yi li ñu bari ku ci weddi benn mel na ne weddi nga yonent yëpp naka noonu xutbul xawsi yi ku ci weddi benn mel na nga ne weddi nga xutbul xawsi yëpp ndax mu wilaaya ci bopp mu ngi mel ne jëmm wala lii yëpp di ay cër wala xutbul xawsi yëpp di ay cër yooyu ni nga xamee ne benn cër bu ci tawat wala mu gaañu jëmm yëpp ay feebar naka noonu awliyaa yi ku mënul awliyaa yi kenn koo ci ŋàññi wala nga weddi ko wala nga xas ko awliyaa yi yëpp a koy métti du ñëpp ko noonu nga xam ne ku mënul awliyaa yooyu benn bu ci génn àdduna dem ba sax sa leer mel ne jant bi seen leer yooyu ñoom ñëpp day gëndoo mel ne fukki junni jant ñu gëndoo ñu tegaloo seen leer na muy gëndoo noonu lay yokk seenu texe kenn ku ci nekk sa texe bopp da nga amoon muy sa leeru bopp ña nga fa fekk ci kam nañu baree ak la seeni leer tere day yokku ci sa leer kenn ku ci nekk ñu yokkante seen bopp ñu xam ne ñoom ñu ngi mel ne ay cër ci jenn jëmm mel boobu ñu mel ne ay cër ci jenn jëmm moo tax Sahl ibn Abdullah Tustari ne maa ngi fàttaliku yow ma alastu ba suñu borom bindee roo yi te bindagul jëmm yi keroog ba mu ne ndax du ma seen borom te roo yi naan ko axakay
maa ngi fàttaliku ruu yi nekkoon ci sama kanam yi nekkoon ci sama gannaaw yi nekkoon ci sama ndeyjoor yi nekkoon ci sama càmmoñ booba laa leen xamoon xam ne ci samay taalibe booba laa tàmbali woon di leen nemmiku di leen yar ba ñu nekk ci seen ndey ba ñu génn ba ñëw àdduna ma di leen yar ku nekk suñu borom xamal na ma ca àjjana sa place ca àjjana xamal na ma ko ak sa tur ndey sa tur baay ak sa tur naka noonu si Abdul Wahab Taala di wax ko loolu moo tax sëñ Tuubaa wax li mu wax ne adxaltu nafsi wa jamii ahli fii jaybi afdalil waraa fadli nee na ak loolu ñu wax lépp suñu borom jox na ma loo xam ne bépp wàllu bu suñu borom bind ñeel nga ma ci te suñu borom jox na ma mbóot moo xam ne faddu na ci képp dul yàlla ci boppam xamuloo ko. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkkul na ma ci yàlla ba sàkkul ma lu kawe sama njot loo xam ne yaakaaru ko woon waaye sama njot kooyul yonent bi lam sàkku am na ko lam ma sàkk. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkkul na ma ci yàlla ba sàkkul ma lu kawe sama njot loo xam ne yaakaaru ko woon waaye sama njot kooyul yonent bi lam sàkku am na ko lam ma sàkkul suñu borom jox na ma ko. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom jox na ko daraja joo xam ne bëgg na ko bëgg koo xam ne yow ma xiyam la daraja ji feeñ bu keroogee bu ñu wanee daraja njor nag suñu borom ci boppam dana dëgg ba xaqataay ne yow ma xiyam la daraja ji feeñ bu keroogee bu ñu wanee daraja njor nag suñu borom ci boppam dana dëgg ba xaqataay ne bu keroogee la suñu borom tabaraka wa taala di jàng suratu rahman bu keroogee fekk na waa ak waare bi waaru bi tawil alquran boo lay feeñ bu keroogee lu muy jëriñati wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah wa rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab loolu tax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu bëggee mbindeef yi ni mu bëggee jullit ñi ba ma waxoon sànq ne kenn ku ci nekk moo la gën a bëgg sa ndey gën la bëgg sa baay tax mu ittewoo lépp luy jubal xeet wi ba bu daan génn lu leen musal la daan génn lu mu ñaan suñu borom lu musal xeetam bi la leen di ñaan la koy ñaan ba nañu ne ay alxuraan yëpp ay ci ci ëpp yaakaar ci ci doomu aadama jullit gënee yaakaar mooy suuratu Duha su ko suñu borom di wax wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa suñu borom dana la jox ba nga gërëm maanaam ba nga doylu ñu ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam du doylu mukk te kenn ci xeetam bi nekk safara ittewoo gi mu ittewoo lu jubal jaam ñi tax na mu sàkk ay xulafaaw ñu ko wuutu ci kaw suuf mu jox leen daraja wane loo leen seen bopp nga xam ne wane gi ñuy wane seen bopp ndigalal yàlla la sañ ñu koo bañ ndax wàll yi yëpp ku ci nekk da nga jàpp ne feeñ am nattu la ci yow boo xam ne nëbboo la ko gën a doon waaye nag buñ la ko sante te sañu loo bañ ndax nga war a xeetali jaam ñi mënuloo koo bañ a def suñu borom nag tabaraka wa taala kawe na njort ci boppam dafay nax nit Sëñ Tuubaa nee na nit ñett la aji rafet njort ak aji ñaaw njort ak aji topp njort aji rafet njort mooy kan mooy ki nga xam ne dafay jëf ju rafet di seenu lu rafet ki ñaaw njort mooy lu bon lay jëf te du seenu lu baax lu bon la jëf lu bon la seenu ki topp njort nag mooy lu ko neex mu jëf di jëf lu ñaaw ba noppi naan yàlla bari na yërmande day def lu ko neex mu def di def lu ñaaw ba noppi dana yàlla ku bari yërmande la yàlla baax na yàlla duñu topp yàlla daf muy baax rek waaye mënu noo def lu ñu yóbbu àjjana wala mënu noo def naa nee na kooku mooy ci topp njort bu dee yàlla mën na naan rek yàlla kay bu ko neexee ka ko gëmul sax wala ka ko gëm ba noppi te mosu koo topp mukk di mooy bu ko neexee yóbbu ko àjjana ndax lu ne la mën kon nag loolu topp njort la da nga war a jéem a rafet njort mooy def liñ la digal ba noppi te rafet njort yàlla bari na yërmande waaye yàlla bu ko xeer ci yërmande doomu aadama da nga réer li la ci doy misaal topp njort baaxul mooy war nit moo di yàlla borom yërmande la julli kenn mënu ko julli ko rafet bu baax kenn mënu ko yàlla ngi yërëm rek koor bu baax kenn mënu ko yàlla ngi yërëm rek yooyu yëpp lay seytaane yi ci xoli doomu aadama yi la yàlla bari na yërmande lool waaye nag bu ko kenn xëyaat ci nit ndax nit yërmandeem dafa ànd ak li ñuy wax faiblesse te yàlla bari na faiblesse yonent bi ci boppam bari na faiblesse boo bëggee xam yërmande yàlla
ci ne dafa ànd ak xikam kaa du la benn tablette seet ko ci xale bu tuuti bu amul bàkkaar tooñul kenn xamul dara nga gis yàlla teg ko métit woo xam ne mag sax àttanu ko mu nekk ca ba bañ jël ba kanam kon boo lalee sa jot rek ci ne yàlla bari na yërmande lu ma neex def mën na maa yërëm mën na ko waaye mën na ko bañ a def itam ndax da nga toog ba gis lu tiis te lépp lu am ci adduna seet ko ci xale bu tuuti bu amul bàkkaar tooñul kenn xamul dara nga gis yàlla teg ko métit woo xam ne mag sax àttanu ko mu nekk ca ba bañ jël ba kanam kon boo lalee sa jot rek ci ne yàlla bari na yërmande lu ma neex def mën na maa yërëm mën na ko waaye mën na ko bañ a def itam ndax da nga toog ba gis lu tiis te lépp lu am ci adduna lu mu tiis yàllaa ko def yaa ko téye fan ko téye ma dem ca dara parce que dañ mën nekk di xew-xew boo xam ne lu doy waar la bés la wala ngénte wala ku jóge woon Màkka ñu taal ay mbala di ci togg yàpp ba mu pax ba bokki mu nekk ci wetu colistrate xale bu ndaw buy nax bu ñu dij wadde ca biir kajul kër ku ko def yàlla sans borom kon nag yàlla bari na leen ma de waaye bu mu war ñu war ni ma nekk li beneen xisa bu kéemaane ne boobu benn nit boo xam ne moom ak soxnaam ñee nekk ci digg àll bi ñuy wax gàtti ñu nekk ci seen biir néeg ba guddi gaynde ñëw rey seen nag bi ñu amoon bi nga xam ne góor gi dégg na li yëngu mu ubbi bunt bi génn di ko seet gaynde gi fàtte ko te jigéen ji toogee ba mu yàgg gisu ko déggatul dara mu daal di génn bi mu dikkee fekk gaynde gi rey na nag wi barey góor gi yóbbu ko mu daal di ne fas yéenee daw moom jógee foofu ca àll boobu ne day ñibbi léegi day dem ca dëkk ba bu mu demee ba ci diggante bi mu mucc fekk xajab doo nga la àndal bi mu muccee amul ndox mu dégg ay mbott yi sax ci benn déeg mu bàyyee fa xaj ba muy garde doom ca moom mu dem mu tànqi ndox ca déeg ba bi mu demee ca déeg ba bi mu dellu see fekk xaj bi di lekk doom ji yooyu musiba yëpp anakat moo ko def borom barke wa taala teewul borom yërmande la de waaye nag loolu lépp dañoo bëgg jaam ñi dellu si seen xel te bañ a waru tey xalaat te bañ a niinal seen jamono te yëngu ci li leen di jëriñ ëllëg tey wattandiku li leen di lor bés bërëb boo xam ne da nga faa nekk du la fàttali yàlla lu dul di la ko fàtteloo di dugal sa xol ci yeneen ba nga fay jóge gaaf la lépp loo am wala looy wut nga bëgg ko ba dox sa digg ak yàlla waxtu woo xamee ne sukkuraat ñëw na loola ngay gën a bañ ci àdduna moom ngay gën a seexlu ci àdduna moom ngay gën a ragal ci àdduna wax nee nañu la waxtu woo xamee ne roo ngi commencé génn ci yaramu doomu aadama mboolem jëf yi mu jëfoon day teew jëf yi mu jëfoon rek lay njëkk a gis jëf yooyu la yi ci rafet dana melowoo melowoo xam ne day mel ne àjjana ci moom jëf yi ci ñaaw dana melowoo melowoo xam ne tàngaay boo xam ne ñaaw boo xam ne xasawaay boo xam ne gaaw dal dugg safara léegi te bañ koo gisati moo koy gënal boobu doomu aadama dana rëccu bu metti la mu gënoon a bëgg lay gën a def noonu ndax loolaay la ko gën a lor ndax loolaay la dox digganteem ak yàlla loolaay la ko gën a féewalee ba yërmande yàlla ak ngërëmam looloo tax mu digle ne nit ñi nañuy jox yàlla seen xol te bañ ko jox leneen lu dul yàlla ak lépp lu la jëmee ci yàlla te wattandiku leneen loo xam ne lii dafay fàggu ak texe
nekk na nag ci jamono boo xam ne moo gën a doyati waar ndax dem nañ ba lu bon not lu baax lu wut lu baax ci day sonn mën na xëy di wët ba jant fa du ko gis ndax nit ñi sax foo leen dajale ngir ñu toog fa bu dee dëgg rek lañ fay dégg ñu yàlla bind ci ñoom texe rek ñoo fay nangoo yàq waaye ñi gën a bari ci nit ñi da ngay wax li leen neex rek boo waxee dëgg sax ñu ne kii dafa soxar wala li mu wax baaxul moo ne damaa yaakaar ne boo toogoon ci sa kër sa noon bi la gën a bañ te gën a aay ci yow yor gànnaayam bi ñëw ki ko séen ne la diwa ngi lay rey si dawal moo la gën a jëriñ ki naan la diw deena du ñëw mukk toogal defal lu la neex dañ lay fontoo boo ko seetloo rek xam ne ki naan la tiital ki naan la farlul ki naan la jaamul yàlla ki naan la wattu seetaane moo la wax la lay jëriñ boo ko defee mooy dëgg boo ko defee mooy dëgg. ñooñu wax bi leen addi ji mu ñëw Sayyidatuna Zaynab bint Jahsh ci soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon dafa nekkoon nit koo xam ne bari njëriñ la mën a sarxe lool dafa daan ñëw di suuf di ràbb liggéey bu ne la daan liggéey di ci am lu mu cee am rek def ko ci yoonu yàlla ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon waa këram bi moo fi jógee ci ma njëkk a fekk si mooy ki sut loxo ci yéen ñu defee ne ku sut loxo bu gën a gudd loxo lañ wax wala bu gën a njool bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ñu ngi dajaloo Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dajale leen radiyallahu anha ne ngir bëgg a xam kan mooy njëkk a fekk Yonent bi ci ñoom ku ne di tàllal loxoom ndax jot nga fii di seet ku ci gën a gudd de waaye gannaaw moom Zeynab ku gàtt la woon tuuti ba mu njëkkee nelaw ñu xam ne maanaam ku ci gën a gudd loxo maanaam ku ci gën a jëriñee tàllal loxoom ci joxe ci def ci yoonu yàlla la ci moom Sayyidatuna Zeynab ba boobu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci musiba mu mag ngi jublu si de musiba mu mag mu ngi jublu si mbindeef yi ci jullit ñi dafa jëkk a tudd yàlla laa ilaha illallah jaru jullit ñi musiba mu mag ngi jublu si ñoom rawatina arab yi nag ñoo gën a tax may wax mu ne lan mu ne ndax saa ngi jege waaye li ñuy xeet bi ñuy wax Yaajuuj ak Maajuuj Yaajuuj ak Maajuuj mu mel ne am na ci wala maa ñu koy taayile ne Amérique ak Union soviétique la ndax misaal yi ko misaalee woon ne noonu lay mel boo ko seetee ci maanaa ci bari yu dëppoon te buñ ne Yaajuuj ak Maajuuj li nit ñi gënoon a bëgg la ñuy alal moo di seen diine ak seen xol la ñuy yàq jëme leen wala leen jëme ci àdduna buñ ne dañuy raatale mboolem pàcc suuf yi daal di ko dajale ñoom ñaar ñu bëgg seen séddoo mboolem pàcc suuf yi àdduna bépp booy naan da ngay wax bisimilah seetaan bokk yoon di naan boo toogee te loo yàlla nga ne ci leneen ñoo xam bopp mu dugal ko ci sa biir ba lu sa xol bi ngir di la jax-jaxal rek ci lu bon waxtu wooy nelaw nee dana fas sa karaw bopp gi ñetti pas-pas waxtu woo xam ne ni yow nga ci guddi gi tudd yàlla jub di jub benn pas-pas fecc ko boo jógee dem jàpp beneen pas-pas fecc ko boo jullee ñaar rakka beneen pas-pas fecc ko ñetti pas-pas ñëpp fecc ko su ko defee boo yewoo su borom day leeral sa xol di la xeer ci lu baax di la wasal ko loolu bon waxtu woo xamee ne nag nelaw nga ba bis def fecc nga jóg jëm ci lu baax jafe la def lu baax jafe la ci lu baax jafe la naka noonu am koy def xam ne kon seytaane bu bari pexe la mat a wat waaye mu ne bu fekkee ne nit ki da nga di fàttaliku waxtu bégee ak waxtu amee naqar waxtu amee li ko neex waxtu amee li ko naqar ne yowmal qiyaam borom dana nëpp suuf si nii taxañ asamaan yi juróom-ñaar téye koog ndey coono ne ana buur yi suuf buur yi newoon ci kaw suuf man dong maay buur keroogee doomu aadama bu nekk sa xel dana dem ci li nga jëfoon rek ndax li nga jëfoon rawatina tur yàlla yi rawatina sarax yi rawatina li nga dimbali woon jaam rawatina rakka yi jël bu keroogee ba nga xamee ne ñetti ker doo ngay am loole moo lay keral keroog araf gi malaayika yi nekk yow alhamdu bi nga xam ne saaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo cee nekk ak doomu aadama bu nekk sa keroog sarax ak sa keroog jëf nga xam ne itam mooy warwaay bi ngay war
jéggee ko siraat xam ne boo jéggee siraat ba noppi naan kawsara ci def ak dugg àjjana yow mi nga xam ne jullit bu texe nga xam ne yow la xiyaam suñu borom dana teg loxoom ci mbaggum jaam di ko tax waaw ba ngay def nangam nag xamoon nga ne gis naa la de waaw ba ngay def nangam nag ba ngay def nangam ba nga mu ne ko waaye suturaaloon naa la de kenn xamul mu ne ko déedéet mu ne ko du ma ne suturaal ci àddina ba noppi di wuññi sa sutura fii ci àllaaxira baal naa waaye bu keroogee dana ne xul yéefar ne ko yow day waay jàppoon naa yow wala rek ci bi nga nekkee ci ndigg aadama ndax fi mu nekk boo moomoon adduna li ci biiram nga joxe ko te mucc ndax da nga ko nangu ne waaw waaw boo moomoon junneem sax bu ñëwee joxe ko ma joxe ko mu ne ko moo ne yow de li ma wutoon ci yow moo gën a néew loolu dama ne yoon bu ma bokkaalee dara rek waaye nga bañ ba sàkk loo ma bokkaalee te loolaa gën a woyof ñu ne nag waaye yéefar yi nga xam ne dafa weddi woon moom bis bu tuubee mboolem nu mu defoon ci jëf ci ñaaw bu fekkee ne tuub gi sell na te wéy na ci jëf ji rafet loola jéggal nañ ko ko waaye bi mu xasee tuub ba noppi bàkkaar bu mu defati tuub rek balu ko rek mooy tax ñu jéggal ko ko ñu ne Seydina Omar ibn As radiyallahu anhu ci saxaaba yi la bokkoon jamono yi nga xam ne toll na ci di faatu bi mu tëddee ci lal bi nga xam ne ci la ko sukuraat fekk dafa walbatiku jublu ci miir bi wan gannaaw nit ñi di jooy ba mu metti doomam jooju di ko wax wàññil sa jooy yonent bi waxoon na la nangam ak nangam ci yoo xam ne rek li koo mën a digal la mu dal di walbit jàkkaarloo moom ne ko li gën ci lu nit xaroo ëllëg mooy seede ne amul benn buur bu yàlla seede ne Muhammad mooy yonantu yàlla waaye man damaa dugg ci ñetti mbir maanaam dama jaar ci ñetti étape ñoo xam ne xaw ma nan laa cay mujjee mas naa nekk koo di nit koo xam ne maa gën a bañ yonent bi ci kaw suuf amul bindeef koo xam ne bañee naa ko ni ma bañee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne amuma benn itteelu mën a ko jàpp rek bare ko leer na ma ne bu ma deewoon ci état boobu safara laa jëm waaye keroog bi nga xamee ne suñu borom def na ci sama xol l'islam ma ñëw ne ko tàllal sa loxo ma jaayanteeg yow maanaam ma jébbalu mu tàllal loxoom ma bank sama loxo mu ne ma lii nag Omar lan la mu ne ko damaa bëgg a sax am sax mu ne ma sax bi mu doon mu ne ko damaa bëgg ñu nga xamal ma ne ma jéggal nañ la mu ne ko xanaa xamuloo ne l'islam day far lépp lu ko jiit maanaam boo xasee dugg ci l'islam lépp loo defoon ci ba nga nekkul ci l'islam jéggal nañ la ko xanaa xamuloo ne aj ku ñu nangu day far lépp lu ko jiitu ci bàkkaar xanaa xamuloo ne jihaad day far lépp lu ko jiitu ci ay bàkkaar nee na gannaaw bi loolu wéyee nee na ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne moo ma gënal mbindeef mu mën a doon nga xam ne sama xol sell na ci dara ci mucc ci lépp nga xam ne bëgg naa ko fonk ko màggal ko ba mënuma koo xool ba teppali ko bu ñu la woon na mu mel du ma la wax na mu mel ndax mosuma ko mën a xool ba teppali ko ndax fonk ko ak ragal ko rek mu wóor na bu ma deewoon ci melo woowu àjjana laa jëm gannaaw loolu ma dugg ci ay mbir maanaam méngoo mbiru jullit ñi nekk maanaam daal buur maanaam nekk gouverneur ci réew di def ak a dindi ba fi mu nekk nekkuma ci l'islam bi sell joo xam ne wóor na ma bu ma dee daal di dem àjjana nekkuma ci kéefa boo xam ne wóor na ma bu ma dee dem safara waaye fi mu nekk maa ngi ci mbir mu demee nii mooy li ma jaaxal bu ma dee nag du yàgg bu ma kenn jooy ci kër te lii ñuy def di fab ànd cuuraay di def ay xal di ko toxal ñu dee buñ ma ko def mukk waaye buñ ma suulee ba noppi da ngeen nekk sama wetu bàmmeel diir boo xam ne daal di ko mën a leen di gëleem ba seet ko ba tëggat yàpp yi ma di leen wétlikoo ba sama xol dal ndax bu ndawi suñu borom yi ñëwee ma xam lu may tonteen fekk ñoom
ñu tudde woon duhatul arab maanaam jommalekat yi arab yi maanaam ñi nga xam ne dañoo ñor am xel yow ba jaaxal nit ñi bañ tudde leen ay njuuma Omar ibn As kenn la ci woon nekk na gouverneur Misra fukki at ñeenti at yoo xam ne ci xilaafa Sidna Omar ak ñeenti at ci xilaafa Sidna Ousmane ak ñaari at ci xilaafa Muawiya muy fukki at ak ñetti weer nekk na ko li mu deewee bàyyi na alal yu bari yoo xam ne moo tax mu gën a jaaxal maanaam ñetti téeméer ak ñaar fukk juróom ci ay junni bi doon wurus bàyyi na ko ci alal bàyyi na ñaari million ci xaalisu kayit ñaari million waxuma 2 millions de francs ñaari million ci ay dërëm maanaam daal juróom million ci xaalisu jamono jooja am itam ci ay kër ay suuf ak yooyu yu muy yoo xam ne la ciy génne ñaari million li mu doon wurus am itam doon yoo xam ne xayma ja fukki millions yi li mu doon wurus la mu xool alal jooju jëpp ne aka neexoon mu mel ne fuufi béy aka neexoon ma dee woon ba ma daan ak fii ca xaala boobu ma waxoon mu mel ne naan jàll mooy ibn Abi Sufyan maanaam mi nga xam ne mooy xalifa bi bu ma dee alal ji jëpp mu fab ko wan gannaaw sama njaboot yi ak sama mbokk yi du leen toppatoo te man maa ngi jaay sama àllaaxira jëndale ko adduna maanaam maa ngi tox ci ko wutlee adduna ba yaag sama àllaaxira mu mel sama xel mi dafa fàtte woon amatuma woon xel ba sama dig bii teew tey ba mu ko defee Abdullahi doomam jooju ne ko yow de da nga daan wax ne man daal dama bëggoon a gis nit ku ñor ku am xel ku yew koo xam ne toll na ci di bëgg a dee ma laaj ko ba xam li muy yëg na muy mel ak li muy gis yow nag yaa ngi toll foofu tey te kenn gënu laa am xel moom mbir moomu nan la mel mu ne ko noppil fi mu ne maa ngi mel ne kuñ def ci taxaw wéy boo xam ne dañ koo saañ mu mel ne li may noyyee bën pour ci lay noyyi fi mu nekk mu ngi mel ne fi mu nekk ceeb boo xam ne dafa fees ci dëkk mu dale ci sama weyu tànk yi jëm ci sama kaanu bopp noonu la mel mu dal di wëlbati ku ne suñu borom digal nga ma ba tàyyi ma bañ a def li nga ma digal tere nga ma ba tàyyi ma def li nga ma tere aw ma genn kàttan koo xam ne moom laay dimbandikoo ci sa mbugal ne ku may nit ku sell ku mucc koo xam ne am naa lay wu ma lay lëpp waaye maa ngi seede ne amul benn buur bu dul yow ba ma duggee ci lislaam ba léegi yow musuma ko sikki sàkk maa ngi seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa jaam la sa ndaw la yaa ko yónni dal di fa baaraamam bii it ko ci gémmiñam ne pat mel ne kuy xalaat ku rëccu lool ba mu dee fekk na booba yu mu faatoo ci wet boobu mu aaliya nga xam ne moo doonoon xalifa bi nga xam ne moo ko teg foofa ñoom ñaar ñooy ñi gën a geesu adduna ci saaba yi maanaam ci adduna yi ci saahir ñi ci xaw a ñi ñu mën a misaale daal ñi ci xaw di gën a jëm ci adduna ñoom ñaar la Muawiya ibn Abi Sufyaan ci boppam moom itam nga xam ne toll na ci di bëgg a dee doom ji wax Yazid nga xam ne moo ko wuutu nekk fa woon bi mu ñëwee fekk na kuy wax Ousmane ibn Muhammad ibn Abi Sufyaan nga xam ne doomu baayam la mu fekk mu jekk mu téye ci loxoom wommat ko ba ñu àgg ci Seydina Muawiya bi mu dikkee fab loxoom teg ko mu di ko xool xàmmeewu ko di ko xool ba mu mat waxtu mu daal di xàmmee ko nag yàlla may ko kàttan mu ne ko man de fi mu nekk li ma gën a tiit ci sama digganteeg yàlla mooy li ma la daan defal am na bés kat dama daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko yoral satala muy jàpp ma di ko sotti ci loxoom muy jàpp benn bis ma di ko sotti muy jàpp mu xool bu ma sol mu xotti ko ci baat bi mu ne Muawiya dama jox la mbubb ma ne ko waaw mu jox ma mbubb moomee benn yoon laa ko sol mi nga ma denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan léegi may dajale wéy di ko denc mu wat karawam ma dajale karaw gi di
di ko denc bu ma deewee wee yooyu maanaam daal léegi ci wee yooyu ak karaw bopp na nga ko dugal ci sama bët sama nopp sama bakkan ak sama gémmiñ te mbubb moomu yi na nga ko dugal sama diggante ak sama yaram ak sama jàngaay yaakaar naa bu amee lenn luy jëriñ loolu dana ma jëriñ keroog nga gis ne kon fopp gi ñu soppoon yonente bi ak wóolu gi ñu ko wóolu woon ak gëm gi ñu ko gëmoon ñoom saabay ba ñaar ñi nga xam ne ñoom sax la ñuy xalaate wax ne ci saahir ñoo ci xaw a gën a jege àdduna ñoo mel noonu rawatina kon saaba yi nag noonu nga xam ne moom li leen sallallahu alayhi wa sallam yare woon nga xam ne sidna Abu Hurayra nee na yonente bi dañuy dinu xamal ba nga xam ne picc sax bu naawee mu jàngal ci ay xeet xam-xam yooyu nga xam ne yàlla jagleel na leen ko farlu boobu nga xam ne suñu borom defal na leen ko ragal yàlla boobu nga xam ne ragal nañ ko yàlla xam ko ñu xam lépp lu leen di jëriñ ba nga xam ne ci lépp lu ñu mën a xuus daañu ca mucc seenu mucc siddiq rek lay doon siddiq mooy lan siddiq ak shahid ku ñu tuddee yorante yi ñooñu lañ ciy teg shahid mooy kan shahid mooy ki nga xam ne dafa jaayanteeg yàlla jaay deretam ak bakkanam jaay ko yàlla jënde ko àjjana gannaaw bi muy jóge këram moom shahid kenn ci këram kenn ci alalam kenn ci doomam lépp lu mu moomoon jaay na ko yàlla ndax fasul yéenee dellu ci dee la jëm loolu dee sell boobu mu sell ci adduna ba nga xam ne dara du ko topp mooy tax sax du aajowoo sax kenn du ko xisaab ndax nit la koo xam ne amatul bàkkaar amatul lu mu bëgg lu koy topp ci adduna ndax nit ci xisaab ki ñu koy xisaab yeneen yi ne woon ci xolam te du yàlla mu bëgg ko wala bu ruugi génn ruugi di ko geestu muy yàggal sukuraat ak di ko mettital yoonu amuñ ko ndax ñoom ba ñu xamee ne ñi ngi jëm ci jiyaar yi nga xam ne ñi ngi jëm ci dee boobu la adduna bépp génne ci seen xol suhadaaw yooyu nga xam ne suñu borom gardel na leen maqaama yu koy yëmal sax ak mbir mu foor nga xam ne dara ci mag seen deret jooju nga xam ne moom moo leen di seede yëmal xeer ba tax ne duñ leen sang aajuma wuñu ku leen defal dara ñooñu muy suhadaaw yi siddiqoona yi leen féete ko siddiqoona yi nag ci seen bopp nga xam ne saaba yi kenn ku ci nekk àgg ci martaba siddiq Seydina Abubakar mooy si njëkk a àgg bi nga xamee ne benn bis taxaw ne ci kaw Hajatul Hira moom ak Seydina Omar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doj bi jékki-jékki ne rëg ne dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Hira dalal ñi ci yow amul kenn ku nekk ci sa kaw pour am yonent wala siddiq wala shahid noonu nga xam ne noonu la yare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yare woon saaba yi ba nga xam ne kenn ku ci nekk mën nga yor jamono noonu la yare itam ñi nga xam ne maanaam ay saabaam la ci baatin dañ koo doon ci baatin te mu séddali leen ci jamono ji ngir ñoom itam ñu mën a àtte jamono xet li ñeneen yar ñeneen yee leen dindi ci ñoom mu koy sol ci ñoom ay teggin ak xam-xam ak bëgg yàlla ak bëgg ko ak jaamu ko ak sell ak mucc ëllëg xam ne fu ñu toll doy lépp noonu ñooñu itam bi ñu ñëwee noonu lañ fi defee ndax dañ koo doon zahir ak baatin fekkee nag prévoir nañu ay laaj mën nañu taxaw lu foofu rek ñu ko wax sànq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu laaj yi xëy na du bëri ndax ñu teewlu tuuti ngir yàlla ak Serigne Touba liggéey bi sell na ba noppi te it daanaka diir bi nu fi am dootul fi amaat bu ñu toll te jotaay bépp njëriñ la Serigne Samba jërëjëf yal na la nu yàlla fayal ci dara ji Serigne Touba. loolu nag Serigne Sam ci conférence bu am solo bi nga xam ni defal nañu ko ci Serigne bi defal nañu ko ci jub ak ci teggin am ay laaj yoo xam ni ginnaaw bu nu ko santee ba noppi doon ko doon laaj Serigne Sam waxtaanam wi am na njëriñ ba noppi ndax imam Shafi radiyallahu anhu dafa wax ni man de sama xam-xam danaa ko nëbb këm sama kàttan ñu réer ñi ndax du ma fa buurus mukk di ko sànni ci ab sën wala anturu dural nafisa ala rimam li ma xam dama koy denc ba gis ñu ko mérité ñu koy yelloo ma xamal leen ko ngir su ma gisee ku soxla li ma xam yittewoo li ma bëgg xam ne kookee de lu ma ko xamal ci lu baax dana ko dégg lu mu néew du ko fàtte te lu mu bari dana bu sañoon mu gën faa dolliku ba mu mën koo jëriñoo
إذا يسر الله الكريم بفضله وسادت أهلا للعلوم وللحكم بسطت مفيدا واستفدت ودادهم والخلاف مقبول عليه ومقتدر mel na nag tey jii daje nga ak ñooñee lii ngay wax bu jëmoon ëllëg it bu jëmoon gannaaw ëllëg it danañ ci toog di ko déglu te duñu gëmmentu duñu sonn ci jotaay bi te itam dañuy boole di yéemu ci wax ji ak di sopp jëmm ji wax kon yàlla nga fi yàgg téere laaj yi nga xam ne man Bouchra di ko laaj mooy damaa dégg ci mel na mag mu baax mu wax ni sëriñ bi Cheikh Ahmad Bamba mas naa wax ni mas naa sëlmal ak julli ni gees jëm ci ku ñax Cheikh Abdou Karim Touré daal di ko ne Abdou Karim mu ne ko Mbàkke mu ne ko man de sakku naa adduna tuutee ci def waaye li ci def li muy néew néew dafa fees dell ak ci nax na waaye nax nax yooyu yi ma ci gën a metti mooy yaar yii talabul imaani qabla al mawti wa tarfa'u al fujaari ila naari bu bëggoon sëriñ bi danaa diire ci yaar yooyu ba xam lu mu doon ak lan moo koy waral loolu mooy sama laaj bu jëkk laaj bi ci topp moo di damaa gis ko sëriñ bi wax ni kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hadi alhurufi ja'alahu allahu subhanahu wa taala fawqa kulli man baana falahu wa sidquhum may laaj ba xam yàlla dogal boobu mu dogal te xamal ko sëriñ bi ba sëriñ bi bind ci xalimaam ni sa borom def na ma tiim képp koo xam ni kii dana texe mbaa képp ku yàlla nangul ak njullitam tiim naa la sédd naa la kaw ndax am na ñu ci bokk am ñu ci bokkul ba tey li sëriñ bi wax ni nafaani min alwara baaqi alxadim allamahum bi annani al abdul xadim maanaay bayit woowu ma di ko laajum ñeenteel damaa gis kenn ci ñu àndoon ak sëriñ bi ku ñu wax Cheikh Ibrahima Diop Maxtar wax sëriñ Tuubaa ni yaa Yusuf al Husni muxtaari al kamali wa luqmaan al xukkaami wa isa kulli mawtaana may laaj ndax sëriñ bi kon ni mu doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danee doon ne yeneen yonent yi wala may laaj maanaam ko jit woowu ma gisit fu sëriñ bi bind ci sama mujjeelu laaj sëriñ bi dafa wax ne al barakatu li mutabarikiina del wax ne laa yunaalu barakat ilaa bi tabaruki may laaj ndax barke mii nga xam ni barkeelu mii nga xam ni taalibe yi dañ koo fonk di def bu ñu naanee ba desal sax da ci def ni ma barkeelu bu kii bu laxasaayoo ci ñam bu jógee kii ni ma barkeelu ci kenn ku ngàdd guro ni sa morom ma barkeelu ndax barkeelu moomu dafay loo xam ne lii sëñ bee ko fi ëndaale nu di ko def ci amul woon wala ndax ñi fi jiitu woon sëriñ bi ci gaa yu baax bi daanañ barkeelu wala daawuñu barkeelu ndax loolu dafay sunu aada ba am ñeneen ñu nu ko xeebe ci xaw ma loolu amoon na wala amul kon ma bëgg sëriñ bi nga laa firé nu ci laaj yooyu. taalibe yi bokk leen déglu yi laaj yi nga xam ne di mënoon ci jariñu dimbali leen ngir yàlla bu kenn wax dara na ñëpp bokk noppi. yàlla njëkk bi mooy li sëriñ bi wax ni salabul imaani qabla al mawti wa tatba'u al fujaari ila al naar mu ni jëm fappoo adduna ñaar yooyu rek la gis mu def salabul imaani qabla al mawti mooy li gis ci musiba yàlla di tegu jaam mu ci dem ba amoon lëgën te lu ñàkk lépp mu wutal fa lay yees ñàkk lépp mu wutal fa lay yees ndax nit mënu la bëgg lu ëpp texe ndax texe ci la lépp nekk mënu la ñàkk lu gën a texe kon amuk texe ba noppi dem ba ci sa mujj ñu xañ la ko wala iyaazu billah yàlla nañu ci yàlla musal yàlla nañu ko yàlla umpalee yàlla nañu yàlla siiwal ak loolu fi
mujjug jamono ni mu waxee ne li des ci àdduna dafa fees dell ci nax yi ci gën a mag ni mu ko waxee ñàkk sa ngëm ak gunge saay si ba safara ànd ak ñoom ba safara lu tax mu jub jamono ci dikku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci tàmbale woon di ci xupp jaam ñi ngir di leen dàgg di leen xamal musiba mi ci kanam ngir ñu farlu ndax ñu mën caa mucc dama waxoon tànk ci tàmbali ba ne yonent bi ni nga xamee ne jullit bu ne nam la bëgge moo na la sa ndey sa baay bëgge ba tax mu ittewoo lu leen di texee di leen yee di ñaan boromam na mu leen jéggalee na mu leen tàbbale àjjana na mu leen fegalee safara moo taxoon mu ittewoo xam lépp lu leen di yàqal mu di leen ko xamal ba mu li tax mu ne wa xayru dajjaali axwafunii aleykum ku dul dajjaal laa gën a ragal ci yéen saxaaba yi la ko waxoon waaye booba xam leen ne masiix dajjaal day ñëw ci ku masiix dajjaal ànd ak fenku jant bi jóge ca sow ak di kub Mahdi di kub Isa